mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile ñu koy tuddee les échos du moment muy une émission qui a une portée internationale et nationale. Qui a sa valeur juste de discuter sur l'actualité politique, sportive, culturelle et sociétale du pays loolu tax ñu koy amal saay su ne ñu koy amal ci biir télévision Jama TV muy émission boo xamante ne nit ñi léegi tàmm nañ ko di ko seetaan parce que ça commence à avoir l'ampleur dans ce pays ndax kat nee nañ lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale dañ koy war a mën di faram-fàcce ci dëkk bi di si bàyyi xel ñi nga xamante tamit nekkuñu ci biir dëkk bi nekk au niveau de l'international aussi côté diaspora bi ci les 5 continents parce que nee nañ la bonne stratégie d'un pays fait partie de leur propre information et de leur validité de leurs sources sûres loolu tax ñu leen di amal émission bi saay su ne tey nag ñu am plaisir war a jël si décortique koo xamante ne juste ngir mu wax ñu lan mooy xalaat politico-judiciaire bi nekk ci dëkk bi dinañ am mbégte bu baax a baax daal fi Amsatou Sow Sidibé bi nga xamante ne malgré elle n'a pas le temps mais elle nous permet vraiment à nous accorder quelques minutes pour ñu waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu xalaatam fii nii ci réewum Sénégal comme politique bi ni muy doxee xam ngeen ne actualité pure et dure du Sénégal actuellement du weesu li nga xamante ne mooy politique bi ni muy doxee parce que ñu ngi sóobu woon ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum parrainage waaye parrainage boobile gis ngeen ni mu doxee ñenn ñi dañ leen recalé ñenn ñi tamit yàlla def ne gis nañ ni daal am na ñu ko jàll mais ak lu si mënti am de ñun daal amuñu lu dul indi fi borom xam-xam boo xamante ne xelam màcc na ci wàll bi mu daal duñ siy gindi bu baax a baax ndax kat xam ngeen ne politique ku ko wax tamit di nga doo mënoo si génnee jigéen ñi moo tax tey on a préféré dalal fii Amsatou Sow Sidibé mu defaral ñu benn décortique boo xamante ne gëm naa ne di ngeen si am njëriñ lu tax moom tamit parce que bu leen fàtte ne moom notre professeur di suñu vraiment wëlëre disponible tamit modeste moom ci wàllu boppam mu ngi fële fi nga xamante ne mooy ca université Cheikh Anta Diop de Dakar di fa jàngale di fa joxe des cours de droit moom nag di ab juriste mais teewu ko tamit donte góor jigéen la donte jigéen la mu ngi bay waaram ci wàllum politique comme notamment comme le disent d'aucuns kii de jàngalekat lu tax mënul yem ci loolu mais am na ñoo xamante ne leur mission première au-delà de leur mission première muy si njàngale ou consort ñoom dañu bëgg a faral di dugal seen loxo ci wàllum politique u dëkk bi ci wàllum culture dëkk bi ci wàllum société bi ci wàllu au niveau du secteur sportif et consort d'une manière générale ba tax na daal dinañ dem ak moom ci wàllum côté boobu ci côté juridiction dëkk bi ni muy doxee en tant que juriste nan la ko gisee rakale nañ ko parrainage mu amoon des ambitions des ambitions avancées pour la présidentielle de 2024 yàlla def ne ñu recalé ko kan la war a mën a àndalaat loolu war nañ ko mën a ko laaj moom tamit naka la gisee ay naataangoom yi nga xamante ne gis nañ ne l'état du Sénégal daa jël injustice teg ko ci seen ndodd ñoom ban bataille lañ war a mëne est-ce que ils vont faire pacifiquement ou agressivement ku leen xam daal xam ne ñoom yàgg nañ di joxe seeni xalaat ak seeni maanaam gis-gis ci réew mi ni muy doxee en vous rappelant que aussi dinañ ko laaj naka la gisee ñi nga xamante ne si ñu kale si ñu recalé bokk na si Abdourahmane Diouf ak monsieur Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne gën nañ ci fës parce que ñoom bu amee ñoo xam ne dañ leen recalé ñu daal di dellu ginnaaw ne pat ñoom moom ils ont préféré de faire une conférence de presse loolu lañ dikkee tey ba am na ay révélations yu si Bougane Gueye Dany def comme ni mu ko yàgg a defee à longueur mais en défaveur de l'État du Sénégal
moom Abdourahmane Diouf tamit ci ay kàddoom kontaanul benn yoon ci mbir mi la ni mu doxee loolu yëpp boo ko dëxëñee daf ñuy won ne rek Sénégal mu ngi ci ay jéego yoo xamante ne ci wàllum politique soreetul dara parce que 2024 lu ñu doon wax ne ça reste des années 5 ans ñu dem ba ñu ne ça reste des mois tey ñu dem ba lay wax ne li ci des bu motee mois tamit ci lay yem kon daal li ñuy wax ne wure ba dem na këng loolu daal moo fi des di am tamit mbégte bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy teewlu à travers les réseaux sociaux yow mi ñuy seetaan mën nga woote ci numéro bi la di 78 en attendant 551 15 0 autant pour moi pas mon numéro mais le numéro du commercial 78 116 82 38 78 116 82 38 on va prendre notre professeur suñu xarit madame suñu professeur di ki nga xamante ne moom mooy Amsatou Sow Sidibé nañ ko dugal ñu mën a waxtaan moom salaamaaleykum notre professeur. aleykum salaam monsieur Diop Cheikh Tidiane Diop maa ngi lay nuyu équipe bi yëpp. di nuyu waa Jama TV. tey nuyu képp koo xam ne rek mu ngi nekk di ñu déglu tey. di profiter nag ci occasion bi parce que janvier jeexagul. di présenter les meilleurs vœux pour 2024 à tous les Sénégalais et au monde entier. Vraiment on est content de votre présence aussi suñu professeur boobu nga xam ne jigéen la bu mën góor mais tamit royukaay la ci biir dëkk bi professeur ñu ngi lay nuyu bu baax a baax gannaaw di la jégalu bu baax ndax amoo jot tamit. si mais mbégte daal la d'accord pour def émission bi. bi nga ma koy ñaan ba tey xaw na yàgg mais xam nga rek dañu nekkoon ci ay itte yu ñu jàppoon lool. mais rek am mbégte daal tey wax dëgg yàlla ci mën a dugg ci émission bi waxtaan ak seeni képp ku nekk di leen déglu. ok mu def ñaari fan wala ëpp na sax ñaari fan ñu ngi si ay ñeenteelu fan ñu gisoon sa mandataire daal di janoox presse bi xamal leen que ne daal di nañ lay recalé ci élection présidentielle yi jëm loolu ak li nga jotoon a waaj yëpp mu mel ni daal yelwaan bu këppu ana lan mooy si sa première réaction. waa li nga wax de noonu la yelwaanu këpp. xam nga nit bu amee pot. di yelwaan ba mu fees. jéego yu metti def na ko. man nag dama déposer dossier. candidature. dossier candidature nag dafa metti parrainage dafa metti lool. xam naa ni ku ko xamul rek danga ca jaarul. jël caution. fay ko. wutum caution 30 millions. xanaa mu yomb nit waaye bu fekkee ni da nga ko ñàkk. dafa metti lool. wut sa kayit yëpp. joxe ko. ñu ne la dafa am kayit bu manqué. ban kayit moo manqué ñu ne la. kayitu caution moo manqué. muy lu metti lool nag wax dëgg yàlla. ku ne mettiwul rek daf ca jaarul. parce que man sama dossier. dama ko fullaaloon faydaal ko. fu nekk dugg naa fa ay weer. pour am parrainage. la ñu laajte ma passé ko lu bare parce que 44 250 lañ doon laajte joxe naa 51 613 parrainage. yëpp ma préparé ko à temps fay. ñu ne ma sa dossier caution nekku fi. te dossier caution boobu. ñu ngi lay dégg bu baax. boo ma ci laajee. dinaa la wax naka la demee. waaw parce que li tax ñu bëgg nga wax ci sax mooy daa am ku ñu gis ci ay commentaires yow tamit defoon nga ci sortie mais am ko wax xam ne dafa ne yow ni nga toll ci wàllum droit ci réew mi xam ay kayit ñuy poser la question lii dafa am ndëgg sërëx parce que sa présence ci wàllum langue politique ak sa présence xam bi nga xam kayit est-ce que ñu ne erreur bu ndaw bi waroon na la mën a génnee ci wàllum élection. mais man sa awma erreur. xam nga lu tax ma ne awma erreur. man dama teel a jóg.
le 20 laa defar sama chèque. waaw ñu ngi lay dégg. chèque ba dem caisse de dépôt et de consignation. directeur général bi. Cheikhou Issa Sall bindal ma quitus. bindal ma attestation. de dépôt de caution. pour wane ni kii kat jël na 30 millions. jaarale na ko ca banque ba. yëf yi ñëw na ci suñu loxo. xam nga kooku boo ko defee. wut say kayit yëpp. erreur mënul am man sama mandataire. yóbbu na dossier yi maa ko wàññaat sama bopp ndax bëgg lu wóor. naan benn di ko bennal teg yëpp dugal ca saagam. mu dem conseil constitutionnel. sama dossier conseil constitutionnel. la réeree. léegi bi mu ko gisulee. dafa ni greffier bi man. may leen ma bokk parce que 4 heures du matin moo jotoon. 4 heures ba 5 heures du matin may leen ma. bu ma demee. ñu demaat lijjanti kayit yi indi ko. man ci sama bopp. ma jaaxle lool. waaye dem naa police centrale bi ma demee police centrale. dama ni leen dama réeral kayit yi ma caisse de dépôt et de consignation joxoon. réeral ma ko de dañ ko gisul. ok kayit mu boobu bindal ma certificat de perte. kayit boobu. bi ñu bindee ma ne kayit boobu comme ñi lay déglu dañ lay bàyyi xel bu baax a baax bëgg nañ xam kayit boobu boo nee gisoo ko nan la demee exactement maanaam daf la réer wala dañ ko jël ou bien nan la demee exactement bëgg nañ ko xam aussi madame Amsatou Sow Sidibé. non ma ni gisuñu ko. ma ni. ñu ngi lay waaw ñu léegi ordinateur bi nekk nit ku wóor a wóor. koo xam ne moom ci boppam ay millions la jàpp pour samay parrainage. xam nga ni kooku. du ma suufu. dëgg la mandataire bi li mu def dafa leer. jël na yëpp bi. yóbbu constitutionnel man demuma woon. yóbbu na ko conseil constitutionnel. waa conseil constitutionnel ne ko. sa kayitu caution nekkul ci dossier bi. bi ma waxee loolu man seetuma moom ci boppam. nee na greffier bi kon bokk. may ñu indiwaat yooyu kayit. ci laa dem police centrale ñu defal ma certificat de perte. ba ma amee certificat de perte ma wax fu dem. caisse de dépôt et de consignation. fa laay yendu. daanaka ma kii le 20 la sama banque defar chèque bi ma yóbbu ko caisse de dépôt et de consignation. le 21. am na quitus am na attestation de dépôt de la caution. yooyu laa dajale. ñu joxe ko. le à partir du 26. xam nga yow. alors ñoom ñu ne bi loolu amee. man dama defaraat kayit yi. dellu conseil constitutionnel. man ci sama bopp. parce que greffier bi dafa bindoon ci rapport bi ne. mandataire bi nee na dina indi ëllëg complément de dossier bi. au lendemain bi nga xam ne tegatuñu ko bët. ba ñu ñëwee moom fekkuñu kenn au niveau du conseil constitutionnel. man maa taxaw ci buntu ba. jël sama téléphone. woo greffier bi. mu ne moom nag jóge na fa sànq. parce que dañu liggéeyoon guddi gi yëpp. ba pare jël nañu yëf fi def ko sous scellé. mu ne ma nag li ma lay conseillé. moo di ne nga bind président du conseil. comme ça ñu mën a jël document bi. dolli ko ci li ñëwoon ba pare. ok ñun loolu la ñu def. ok ñun la ñu waroon def yëpp def nañ ko. c'est-à-dire que ñun caution. wutuñu ko après. délai bi mu passé. ñun dañoo teel a wuti kayitu caution. dañ ko teel a wuti. ok am ko léegi nag man xam nga man professeur de droit la yow yaa ngi koy wax. man juriste la. man dama xam yoon. yoon naka lañ koy tëralee.
kii dañu ko laaj wuti na ko yàgg na ay fan le 20 le 21 affaire bi war a jeex le 26 xam nga kooku tel naa ji waaw su demee ba foofu ñu ne ko anamu mu demaat ña bindoon kayit ga joxaat ko boobu kayit sax mais kooku doo ko ne amoo kooku am na yàgg na ok parce que droit dañ koy appliquer ak xalaat droit kenn du ko appliquer noonu rek même na ay robot rek yoo xam ne dafa am benn pile rek pile bu ñu taal mu naan muy dem di dem déedéet daa am logique dañ koy appliquer ak xalaat ak xol xalaat ak xol kii fay 30 millions du fayee 30 millions kenn du ko fayee te 30 millions yi du ca bis ba wala ca ëllëg sa mais ay fan avant la ko am kayit yi ay fan avant la ko am xam nga kooku wax dëgg yàlla am na ci dossier caution mu nga fa ñuy wax nag bind nag ne dañu xool ñu sama dossier benn yoon de xamuñu ni am naa ay parrainage amuñu ni am naa yeneen ñoom daal dañu gëmm buur ne kii du bokk léegi kii du bokk am question bu ñu bëggoon laaj bu soxal askan bi yëpp di ko xaar tey ku xam madame Amsatou Sow Sidibé xam ne nitu droit la tey nag Bougane Gueye Dany daal di def conférence de presse moo wax Abdourahmane Diouf ñu ne dañuy dem ci yoon maanaam daal dinañ won nguuru Sénégal que ne ñoom dañ leen bëgg a xañ maanaam seen àq ak yelleef lu ci toll ni 63 recalés ñoom dañuy demaat ci yoon est-ce que loolu pare nga pour dem ci. man dem naa depuis ay fan a ngi nii dem naa conseil constitutionnel. sama avocat maître Abdoulaye Tine. bind na benn recours man ci sama bopp maa ko jébbal waa conseil constitutionnel. xaw ma ñoom lu ñu nar a def waaye man sama àq ak sama yelleef. nga xam ne loolu laay jàngale. mais dama koy def ba mu mat sëkk. yóbbu naa recours bi depuis sama recours mu nga conseil constitutionnel. te wax naa leen ni lii ngeen wax naan da ngeen rejeter sama dossier. ndax amul kayitu caution du dëgg. conseil constitutionnel. nañ ma baal mais loolu laa ko mën a waxee. li ñu wax amul. amul kayit yaa ngi seen loxo te yàgg na caa nekk. parce que bañ ma nee anamu delluwaat naa ñu defal ma. photocopie bi signé waat ko. muy duplicata. signé waat ko ak date yi le 20 décembre ak le 21 décembre amoon naa kayit yi ba mu mët sëkk. ñoom ay juriste. juriste dama bëgg nag jàngalaaleel sax. ah bon tuuti ak ci mbirum. ci mbirum droit. waaw ñu ngi déglu professeur. dama leen bëgg jàngalaat tuuti parce que. gis nga droit. kenn du ko appliquer noonu mel na machine. wala weñ. boo xam ne dañ koy tourner rek muy tourner nii rek déedéet. ñiy def droit. di ko appliquer. juge yi. mu nekk juge ba ca kaw wala juge ba ca suuf. day jël xelam xalaat xel mi. lay teg xol bi. humanisme maanaam. du war a nekk koo xam ne xëy na xaw ma dañ koy yónni wala dara ne ko xooleel bët bi rek mu xoolee fa. mais day jël xalaatam. loolu moom mooy juge dëgg. juge dëgg day xalaat day créer. day sanc. du nangu ñu naan ko rek jaaral nii jaaral na leen. ah non. ñun duñu ah oui ça. juriste day créer. juriste day defar. utiliser xalaatam xelam. xelam dafa war a naaj. ba pare juriste warul am xeer ci place xol bi. te juriste dafa war a xam ne. justice. pour ay nit la. justice du pour ay bàyyi ma sax dañu war a am justice ci moom. justice du pour ay weñ. du pour ay xeer ay doj déedéet ay nit la. nit ñoo xam ne yàlla daf leen may xel. may leen yaram lii ñuy demee. ba pare may leen xol.
kenn du defee noonu justice. kenn du ñaawal justice. kenn du tax ba nit ki. citoyen bi ne cam. justice cam. ok loolu nañ ko xeex. ok bu baax a baax a baax. dañ ko war a xeex. léegi amoon na fi nag ay juge yu mag mës nañ fi ama. ay Abdoulaye Maturin Diop. Kéba Mbaye. Ousmane Goundiam, Isaac Foster. Henri Dieng. Oui ñoom Ousmane Camara. bu ñu daan bind sa da ngay békk. ñoom dañ daan xalaat soo ko bind. dañ daan xam ne ay nit la ñuy jugé. jugé wu ñu ay weñ. jugé wu ñu ay bant. jugé wu ñu ay doj. ay nit. yoo xam dañ am yëg-yëg yàlla fonk leen c'est ça. mu am solo. justice. ak yelleefu doomu aadama la. bu rëy waaw. léegi liñ bëggoon xam professeur. waaw di am mbégte bu baax a baax mais daa am beneen question boo xamante ne xanaa am na question boo xamante ne xanaa di nga xam ne sax dinañ la poser question boobu muy que ne. tey yàlla def na ñu recalé la ci élection présidentielle yu 2024 yow kañ nga fas yéene àndal gannaaw le 20 bu conseil constitutionnel àddoo kan ngay fas yéene àndal maanaam soutenir ko ci élection présidentielle yi. na ñëpp taaxirlu nag ñëpp nañu taaxirlu xoolal. ok man xam nga def naa recours. waaye ñëpp ngi taxaw ci bunt bi di fëgg. mais nee naa leen taaxirlu leen. ñu taaxirlu. xaar leen ba mu waaw. maanaam amagoo ci décision quoi. nañu xaar ba mu jot. bu jotee. foo ma woowaatee ma wax ak auditeurs yi ak auditrices yi. kon daal mun nañ kale beneen émission pour bés boo jëlee décision ñu dugalaat la incha allah. xam nga man waxtaan ak askan wi. daf ma soxal lool. parce que bu may wax ak askan wi. dama leen bëgg toujours di jébbal aussi. ay xalaat. ndax ñii ñuy wër ñu ci bare. dañuy lëndëmal suñu xel. dañu bëgg nasaxal suñu xel. lii ngeen di wax yéen jeunes yi dañuy dox ci suñu minds. donc ñun war nañu toujours. di fàttali. li war laa wax de li war. dama koy fàttali toujours sama devoir la man. sama âge tey li ma ak expérience bi ma yàlla may ci Sénégal. pendant presque 40 ans. kilifa yi ëpp ci Sénégal ma jàngaleen droit. loolu dama war a di ko continuer tout le temps. ba pare jàppale askan wi. askan wi bëtam bu xonq bi. mu leer parce que askan wi dafa sonn. ndax dañu koy nax. ndax dañuy dox ci kawam. ndax dañu koy nappaaje. man sama xeex yëpp mooy loolu duma ko seetaan. pendant 20 ans may diriger li ñuy wax Institut des droits de l'homme et de la paix. bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. di jàngale lan mooy àq ak yelleefu doomu aadama. di jàngale lan mooy la ñu war a moytu pour jàmm di sax. parce que am na yoo xam ne boo koy def da ngay saboter jàmm. te jàmm dañu ko soxla dafa am solo lool. ok léegi avant dernière question bi comme da nga xaa waxat Babacar Gustin Ndiaye moo doon wax ne le Sénégal fait la fierté institutionnelle et constitutionnelle de l'Afrique. Je vous demande la question, est-ce que le Sénégal fait-il toujours la fierté institutionnelle et constitutionnelle de l'Afrique, selon vous? Mani, les institutions yaa ngi fi. Constitution baa ngi fi. mais ma wax la. da ngay defal yëf ba mu rafet. na muy doxee ñaaw. ñaaw teef boobu rek la ñuy gis. justice institution la. mais justice ni ñu koy appliquer. lu ci bare léegi nii dafa ñaaw. constitution baa ngi fi. yëpp leerul. mais ni ñu koy appliquer moom moo ñaaw. ba nga xam dañ naan constitution bi baaxul. kon boog application mooy defar. moom mooy tax institution jàkk. moom mooy tax constitution jàkk.
donc ñun suñu application dafa ñaaw. amuñu benn organisation. amuñu benn méthode. dañuy tëñëxi. te dañuy fonk lool suñu bopp. ak suñuy intérêt personnel. bàyyi askan bi. askan wi faalewuñu ko. boo faalewul askan nag sa dara du jekk. dëgg la kon boog boo may wax institution. constitution. li ñu bind. wute ak li ñuy dund. li ñuy dund ñaaw teefam moom mooy tax ba ñu naan institution yi baaxul. ak constitution bi. voilà. vraiment mbégte bu amuloon àppale woon ngir di la dalal vraiment ci sa modestie ak occasion bi ñu may tey naka nga gisee liggéeyu Jama TV la fee ñu accordé la lii ak lan mooy dernier message bi ngay def pour ndaw ñi ak jeunesse bi. ma yow d'abord Jama TV dama leen di encourager. parce que fulla ak fayda. woo nga ma ba tàyyi. fekk ma nekk ci ay xat-xat. mais tàyyiwuloo. baissewuloo les bras. gis nga nit li ñuy wax persévérance. maanaam am bëgg-bëggam bu baax. jafandu ci ba yàlla def ko. loolu mooy nit. dëgg la te yéen côté boobu dama leen di féliciter jeunesse bi nag man. bu leen xaddi. tey bu leen xaddi ëllëg. dara yombul mais jafandu leen. am ngeen ay nit. ay bàjjan man xam nga étudiants yi ñoo ma woo. waaw damay nuyuwaale au passage bu naa ma nduur ak waaw ak xaaras ay étudiants lañ yoo xam ne ñoo bokkoon vraiment ay classe ñoom tamit ñu la sopp lañ. dañ lay tiitaroo. dëgg la dëgg la ñoom xale dañ ma bëgg nag. dañ la bëgg trop sax. xale yi ñoo ma bëgg. waaw mais maa ngi seen wet maa ngi nii nañ ma ñaanal fan bu gudd. du ma leen seetaan mukk ci àddina déedéet. vraiment. par A ou par B bañ nañu ma nekk candidat. lu mu mënti demee. la ma daan def. pour jeunesse bi. jëm kanam. incha allah rabbi ñaanal leen ma wér. dama koy continuer. incha allah da nga koy am yow yaay di candidat leen ñaanal ñu góorgóorlu nag. te fonk seen bopp. dëgg la te fonk seen réew. man gis nga demee bi ma amee maîtrise. licence lañ doon wax à l'époque. équivalent master 2. dañ ma jox par la force bourse ma dem France. ndeysaan. ba ma dem yeggalewu ma ñetti at man leen damay dellu sama réew parce que dama bëgg liggéeyal sama réew. ah bon. yàgguma fenn. waaw oui. buñ ma joxee ay poste ambassadeur man leen damay toog fii liggéeyal sama réew. gis nga Sénégal gi. Sénégal gii. bu ñu amee gëm-gëm. jàppoo. incha allah rabi dinañ ko defal ba mu baax. te jeunesse ba. xam nga macha allah ñoom la yàlla sax teg. pour ñoom ñu jël la relève. jeunesse boobu nañ ci góorgóorlu te ab gëm-gëm rek. yëpp dina baax incha allah. vraiment on peut dire que yow bàjjan national nga vraiment notre juriste préféré kontaan nañ si yow bu baax a baax la fee nga accordé ñu li kontaan nañ xam naa ba beneen yoon incha allah. incha allah dama am benn émission à la 2S. ok léegi nii waaw. ok on va vous suivre là-bas ensemble merci beaucoup. waa kay jëf merci. merci maman on est content. waaw voilà chers fidèles téléspectateurs de Jama TV lii lañ leen diggoon indi leen ko xamante ne elle est recalée aux élections présidentielles de 2024 comme ni ñu koy waxee rek elle est référence dans ce pays mu doon koo xamante ne ndaw ñi comme ni ma ko koy tooñee rek elle est la candidate des étudiants koo xamante ne boo waxee rek nga xam ne xel ak xol bu laab la yor waaye tamit koo xamante ne elle vraiment comme ni mu waxee persévérance ci man wala ci télé bi moom tamit persévérance daa nekk ci moom parce que jóge woon na fi ci ay élections ça ne passait pas mais aboon na ci benn notoriété tey mu dellu si waat mais gis nga daane beneen yoon tamit bu doon tey tamit day déposé waat parce que il a fait un recours kon ñu leen di wax ne daal loolu la woon yeneen actualité nag bëggoon nañ ko waxtaanee mais comme gis ngeen ko dafa am émission à la 2STV beneen yoon rek ñu dalalaat ko pourquoi pas mu ñëw teew ci plateau
bi comme ni ñu ko waxee mais nag dañ leen di jox di daje mais avant loolu di nuyu suñu directeur général comme ni ma koy waxee nee nañ vraiment nit bu la wonalee jaam ñi da koy wax te man nee na ki nga xam ne moom njëkk a dëpp caméra de télévision moom la chaque jour noonu laa koy nuyu parce que xam naa li mu def ci man mais tamit xam naa li mu ko yéene kon le directeur général de Jama TV muy Amadou Wuri Ba donte day daw caméra yi quoi mais dinañ ko defaral benn émission boo xamante ne incha allah rabi émission spéciale émission Amadou Wuri Ba dina am kon mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen yoon ci émission les échos du moment merci beaucoup à tous on est content.